dal leen jaamu seen chaîne YouTube Mawahibou TV. leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. hadiah tax na
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan ñaan ba fajar ñaan seen ñaan xam yàlla gërëm ko jëf ko di ma la ci ko ci ba la ci boppam من هدية الاسم والملك والسعادة سعادة القلوب أن يبتلي بالدين بل يمكن الله تكبيرك أخواني سيدنا إلى البلاد النائية وقادم المعجزة سمعا سارية دفن يعني يكون المسلمين وصريا دفن الكل مستقيم وحكم من ظن أن من غير الله متحما إلى أن سوى المصطفى المختار في صدر الرجع ونحسن به بعض الكلام إلى العلم فتح ومن دك يسكن والجاسي ويقول لي أن نبيكم تأتي المهنة يبدو بجيز تأتي أطراف وضرب ينظرون الضمان في البر والبحر لا نقل بلا ذلك وبالتالي لا تنظر بالكيف من يتصف الدين الديني من ينكسر بأن تتكلم وهذا الناس في اليوم يسر لي من لا يد الولي من قال لي ما غاب عن كل ولي إنه قال يشكر كل ولي نبي خير الخلق في وعن الناس من في الولي ما به يعبد كل ولي وهو مهم لأن تقدم في اليوم يلا دخل من وحده وين والمكتب الموضوع كما في الأدب عند النبي صلى الله عليه وسلم وخالد أخدمنا إلى دخول الجنة دار القرار يوم المولين لكي نفرق لأن النبي صلى الله عليه وسلم فكرنا بالأدنى يوم المولين من أدنى من مسافر يدنا مسؤولا من المنى شوفها رفوحني في يوم النبي سبحانه وتعالى يتبع سانغو يبقى مثلا في كل وسع من يقول لك مثلا يوم من خلال وحي العاد وحي التراب وحي التنسيق تسبع لو مصابة منه وحي يسبب من حي من يقول لي يقول أبو جام يقول يقول من لا أبدا وفعل الإسلام يقول dan ñaareel ba ñoom jéem a lay wala ko jàmm yàlla dama kooku bu faatoo bu gis dara bu nekk nag xam naa ne bu àddina balaa faatu nag ay jëf bu tax yi loolu bu mu fekk mu fekk war naa tax a gis ci ñaari ñoom fi taxee ko ñoom ci jàmm yàlla am wala liggéey moom loolu ko taxee ko ñoom ki ci def mooy jaww yàlla liggéey moom ay ko ci loolu yaa xam ne moom la ñu wax dafa maa ngi bàyyi xel tamit dañu doon doon yaatal ñaan yàlla pour ñëw dafa sàkku ngërëm ak ñu ak tiyaaba nga fexe bu def dara lu def koy wàññi barab nag ñaan barab jaam yàlla barab bi tedd gëm tedd nit ki mën na faa yëkkati ko faaw mën na faa suba ko faaw surtout occasion yi mel ni xam ne nekk ñu mën naa bàyyi ko yàlla bi di ko gàtt la bu la rëcc nag jeex na ba tey loo xam ne dama koy dundal mu ne si man mën ko mën a gaaw a faat ko ci wax yàlla man naa bàyyi xel ndax am na tëdd xëy na dëkk bu dëkk moom tax na bari soo ñu ko moom